jërë ngeen jëf mbokk yi mu ngi noonu Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV comme ni ma ko daan defee rek ñëw ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmed Tidiane Guèye taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amine muqaddamam di jàmbaar bu baax a baax a baax a baax ci wàllu dimbali jaami yàlla yi ci yenn dëgër yi ak yenn lënt yi tey nag Cheikh la ñu seet Cheikh maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar grand El Hadj ñu ngi lay ziar bu baax di la ñaanal yàlla jàmm ci gàmm gi ñu jóge di ko ñaanal suñu bopp di ko ñaanal réew mi sunu nuyoo nag fan ko daan teg rek fa lañ koy teg mu loo def mu jig la boo foo nekk rek def ko di jël sunu nuyoo di ko teg ci sunu baay Maulana Abdoul Aziz ibnu Seydi Aboubacar ibnu Cheikh Al Hadji Malick sunu yaakaar yi tey ak ëllëg muy sunu pas-pas di sunu soppe di sunu léppi xol ñu jël nuyoo boobu jaare ko ci magam Cheikh Ahmed Tidiane Sy jaare Al Maktoum di sunu turandoo soxna Kiné di sama cër ci kër sëñ Babacar ci wàllu jigéen ñi ñu jaarale nuyoo boobu ci kër Seydi Mouhamadou Mansour nuyu sunu sëriñ sunu lépp muy Cheikh Tidiane Sy jël ko teg ko ci xalif général des Tidiane muy sunu papa sëriñ Babacar Sy Mansour ñaanal ko yàlla gudd fan ak te may ko wér di gërëm sunu doomi turandoo muy sëriñ Moustapha man kër gi ñëpp samay ñëpp lépp lañu ndax Cheikh Tidiane Sarr sama xarit sama soppe sama conseiller di gërëm sama sëriñ ki ma bàyyam booleel ci gént muy sëriñ Moustapha Al Amin yàlla ma booleeg moom ca Amérique bàyyam boole ñu sopp ko di ko xoole bàyyam di gërëm sunu frère Mame Doudou Sy ku ñuy jàppale ci baatin di ñuy jox tur di ñu may fit di ñu conseiller bu baax ak sunu frère Sidi Ahmed Sy Seydi Jamil sunu xaritu bopp nag ca démb muy Sidi Ahmed Sy bu Serigne Mbaye Mansour sunu diggante yàgg lool la tax lool di gërëm nag sama jigéen sama soppe sama xarit di gërëm it sama yaay la ndax sama papa moom la mu tuddee doomam ju mujj mu bëgg ma lool ak faat si doomam yàlla na ma yàlla fayal waa kër Seydi Hadji Malick jërëjëf yàlla na ma yàlla fayal waa kër Cheikh Seydi Hadji Malick Sy loolu moom ku ko dégg ak Cheikh ak ni mu mel nag Serigne Abdoul Aziz Al Amine xel yëpp day xam ni xandeer la bu demee ci waa tukkiwul dafa dellu mais Cheikh sëy yi di rëngi-rëngi nga xamante ni la Golbert Diagne waxoon asalaamaaleykum ala xayri maaleykum salaam sëy ba tas na loolu lu ci Cheikh mën waa alaaji xam nga sëy moom dafa am secret yu koy defar maanaam ñu soote ñaan nag bari na waaye tey ñu bari dañ lay woo di la wax naan la defal secret bii defal secret bële gis nga mag la mu dunde ren ba déwén mu jikko su ko bàyyee dib dof dama am génn góor gu ma woo mu ngi ci ruq bi fii xulle la sant di taalibe sëriñ Mansour di njaboot ci sëñ Abdou ndax sëñ Abdou ko yóbbu màkka mu ne ma Cheikh njabootu Tiwaawan nga doom nga fi ku la dimbali boppam la dimbali ndax lii nga nekk nii xëy na bari nañu ko bëgg waaye bari nañu ko mënul comme nag njaboot nga te yaa ngi ciy yëngu dooleel la dooleel dëkk bi la yëkkati secret bu mag ci wàllu nopp ci wàllu jubóole jox ma ko am na ci loo xam ne su ma ko liggéeyee ci juróom-ñeenti bopp jën laa koy liggéey suul ko am na loo xam ne su ma ko liggéeyee nag nga koy jox mu lekk ko am na loo xam ne su ma ko liggéeyee bu dee góor la xar mu góor nga koy jox bu dee jigéen xar mu jigéen am na yoo xam ne it su ma ko liggéeyee du ma ko bëgg di tudd parce que gars yi pour ñoom nopp loo war a jox nit rek mu lekk ko la man bala maa mën a nopp nit sax ma jox la nga wax ma turam rek ma bañ ko gis ma teg ko ci àll yoo xànja dagg ko mu sallas loolu kilifa gu sant si kon sëy bu am rëngi-rëngi ci diggante góor ak jigéen Cheikh da koy régler rapidement. dama koy régler sans gêne du mat sax ñetti fan. du mat sax ñetti fan. ak sëy yi nga xamante maanaam sëy li koy ëpp ci li koy tas mooy laata nga cay dugg daa fekk seetoo ko alaaji ñu bari dañuy woote woo seet te mënuñu seet xam nga seet boo xamul biddiwu nit ki xamoo saraxu nit ki xamoo nit ki maanaam lan mooy seen ñaari biddiw yi ndax war nañoo ànd ci sëy waroo seet sëyu jàmbur parce que nit ki bu dee ndox ak ndox dina ànd ndox ak suuf dina ànd waaye ndox du ànd ak xal du ànd ak ngelaw maanaam nit ñi nag li leen lënt ci ñaan mooy seet maanaam tatone am na seet piirit am na man de ñi ma séqal seet ci àddina boo ma fekkee ma toog nii ma tooge nii man jarul may yor big jarul may yor tani jarul may yor kurus jarul ma nii ngay woote rek ne ma may diw
li ne ci sama bopp ba may wax yàlla na ma yàlla fayal sëñ Abdou du ma ko wax. jërëjëf yàlla ma yàlla fayal Serigne Abdou du ma ko wax kenn mais Cheikh bu ñu waxee sëy yi tas dañuy wax ci wàllu rab parce que bari na problème léegi yi am ci àddina bi boo xamante ni presque boo dee xool rab moo koy indi lan la Cheikh mënee ak rab. waa rab yow seede nga ci am na benn waay bu ñu jëlee woon Mbuur. fi la ma fekk. waa ji demoon na ba rab daf ko téye woon ba bopp bi dem moo la waxal boppam ne wér na. benn rab gis nga bari na lu nit ñi di foog ne lu naturel la fekk rab la jigéen dina am xadar jigéen dina ne ci lal di bañ lal jigéen dina ne ci lal du yëg jëkkëram jigéen di nga ko takk nga nekk ak moom ci néeg bi su ngeen waxee mu ciipatu boo tëddee fii mu génn dem tëdd ca saal ma jigéen di nga ko takk mu am maanaam booy sëy ak moom booy tabarkàlla rek di jot sa bopp rab da koy def jigéen di nga denn mu wéet ci néeg bi du nangoo toog kii moroomam fekk day sëy ak boppam rab day def loolu jigéen di nga ko takk tey rek salaamaaleykum maaleykum salaam mu ñaan baat gàddu yu bagaasam dem. kon bari na sëy yu tas rab a koy def bari na sëy yu tas rek rab a koy def te rab nag bokk na ci ñi koy indi ñun sëriñ si parce que da ngay fekk ku warta rey nga reyloo ko da ngay fekk ko maanaam koo war a tere lu xonq nga ne ko jëlal lu xonq tax ci sa néeg jëlal darab bu xonq sol jëlal silib bu xonq sol jëlal si rab dafa bëgg lu xonq maanaam bari na nag ci wàllu xam-xam damay wax ne ñaar soo ko mën maîtriser wul bu ci dugg ndax rab soo ko maîtriser wul day dellu sa njaboot man am na lu ma ci yàlla xamal ci xuloo ya ilaya ana sama u nafarun minal jinni dama koy boole waradallahu allazina kafaru am na nu ma koy binde boole kook reeni Dakar yu may dem wuti bisu altine am na nu ma koy wute boole kook moom am yu ma ko booleeg deru gaynde su ma la ko joxee ci baaxu yàlla la nga yi wut ci rab day deñ dama koy dindi ba mu set maa ngi ko doon wax sax sama doom bi mais mbuus mi ma ko war a wane yooyu nekku fi parce que am naa fi gereesu gaynde goo xam ne dafay ànd ak benn bouteille bu ndaw flacon la su la rab jàppee yenn saay sa bopp bi day metti ba say bët du xool ci saa si boo ñëwee balay mat 5 minutes ma faj la nga wér wallahi lazim kon Cheikh rab nu mu mën di demee bu ñëwee ci Cheikh mu rek nu la rab mën a jàppe bu la dofloo sax ma faj la ci baaxu yàlla ci kattanu yàlla sunu barke maam la nag sunu maam Tafsir Malamine Gueye dafa jaamu woon yàlla ba àgg ci maqaama boobu dafa mën turu yàlla mbir mi maanaam ku am néegu ndey am néegu baay ñu ngi gërëm sunu waa néegu baay ndey sunu waa néegu baay sunu waa néegu ndey it desuñu woon ginnaaw ndax Cheikh Gaynde Fatma ak sunu maama bokk ndey kon mbir mi dañ koo doon du lu nuy tatone waaw gis nga ni nit ñi doxale léegi duma ko doxale parce que kilifa daf ma woo ma ñëw mu ne ma Cheikh booy defati émission toogal simple wax li nga xam ne moom la yàlla may ku la ci gëm baax na ku la ci gëmul nga téye sa bopp mais di génne yenn karaam bu koy defati jërëjëf gis ngeen rab li ci Cheikh mais Cheikh ci réew mi te léegi am naa ci seede ndax am na koo xamante ni bëgguma ko def jot naa sànq soxna si ca Ndakaaru mu am lu ma wax te loolu loo gis lu ne loo amul seede baaxul mais Cheikh impuissance sexuelle Cheikh fan la jëlee secret bi ak fan la ak Cheikh bi mu duggee ci loolu yàggul ba pare moom ki ma seedeel sànq sëriñ la wax ma ni ma non moom Cheikh moo toog ci impuissance sexuelle. waa xam nga alaaji man damay wax ne nit sàcc sax boo koy def danga ko war di perfectionner pour ñu bañ laa jàpp dafa am lu ma yàlla nattoo te muy nattu bu ma neex muy dama tudd Cheikh Gueye may xale ne fii di fo ñu may tudde Cheikh Yaaba jamonoy dox ba Cheikh Al Amin gi muur ko ku nu dem ban la Cheikh di ca toftal Al Amin ñaari ndaanaana ma séq sëriñ Cheikh Tidiane si Al Amin doon ci sa turandoo am lu la sa sëriñ defal mais boo santul yàlla doo nit wallaahi ma wax la benn mbir man nawetaan sax bi ma koy def yow xam nga ne lu ma bokk dama cay rey sama bopp pour loola dox gis nga wàllu ngóore xam naa ci loo xam ne même boo demee bu dee rek da nga koo judduwaalewul parce que ñii wax mën naa fañ ngóore bari na mais ñàkk ngóore li koy waral benn ngay am na ñoo xam bi ñuy ndaw dañ daan foye seen bopp parce que boobu xëy na seen fit àggul ci defi lu bon wala seen jikko àggu ca fekk la ñuy def moo gën a bon booy gën a jëm mag day gàttal cër bi ndax ni nga koy frotté di ko forcé
beneen bi cër boobu day sonn am na aaya boobu am na baat bu ndaw bu ñuy wax inna sha'yakum la shatta moom nga koy faje waaye la nga koy bind duma ko wax qualité nga koy boole waaw dampe ko ci am na benn sunguf bu ma koy booleel bu ma la ko joxee nga def ko ci da ngay gis cër bi di tax parce que bu fekkente ne cër bi dafa sonn da ngay dem ba boo kiyee rek da ngay gis booy sëy rek mu ne waat pullet wa dal boppam daal di jékki-jékki mel ni wëttéen maanaam dama ci perfectionné dama koo jàng ay mag yu xam wàllu ngóore wax laaj leen nan wàllu ngóore mën naa koo faj ku gaaw a daanu yàlla may na mën naa maanaam mën ngaa lépp ki ko judduwaale daal nga mën da faj ki ko judduwaalewul daal mënuma laa faj moom bu fekkee da nga ko judduwaale mënuma koo faj mais bu fekkee yow ci biir judduwaale gi bu fekkee dalaa dab maanaam bu fekkee xala la ma tekki ko ci kàttanu yàlla bu dee ngóore gi maanaam dafa dem ba ci biir di dellu rab da koy def bu fekkee même góor gu am kii bul bu mag bi mën naa ko faj waaw xuuxaan mën naa ko faj waaw mën naa ko faj te ci li ma koy faje ci yaasin laa koy faje jël ay xeer am na nu may jàng ki mu biin bi ëf benn mbuus ba mu neewi am na nu ma koy def bàyyi ko bu ma la ko joxee nga naan ko def li ma koy defee da ngay wér xuuxaan bi day deñ doonul lu may làmbatu lu ma jëflanteeg nit ñi la yàlla wan ma ko jóge naa Amérique 6 mois maa ngi Sénégal ñaaniwuma kenn soxlaaluma kenn dara te wax dëgg yàlla ku ma di soxlaam ma faj bi ci des sax ay boromi cër wax dëgg yàlla yaa ngi jëf waa xam nga day toll foo xam ne doo ñemee toog ne maa ngi jëflanteeg diw parce que boobaa nit ñi ragal la boo gisee ñu ragal sëriñ si rek maanaam diw jaaroon na fee ko yàq kii ñëw ci mbokk yi ma leen di wax ni bari na émission yu may def yoo xam ni kilifaa may woo dëgg la yabal ma fi wallaahi bii passé kilifaa ma fi yabal bii kilifaa ma fi yabal du ma tudd waaw man maa koy tudd muy koo xam ne depuis Amérique la ma topp ndax sama soppeel ci sëriñ Abdou def ma ko mag muy mat di ma jàppale ci turu yàlla di ma tette sopp ma rek ngir lu ma seen wayjur soppoon lu mu xam ci lu baax lu mën a yokk njaboot mu jox ma ko yàlla na ma ko yàlla fayal muy nit ku baax di nit ku tedd di ca doxe di gërëm sunu góor gu ñuy wax Ngóobi Seck Gambien di ca doxe di gërëm sunu xarit bu ñuy wax Abdul Samad Mokhtar Nigérien la kooku wax dëgg yàlla li ma xamal ci ngóor àddina bu toj la am naa boo xam ne kuddu café laa lay jox su ma la joxee kuddu café bi nga jël ko def ko ci kaasu café rek naan ko ngóor gi tabaarkàlla am naa ci loo neen loo xam ne lem nga koy booleel parce que nit ki li ko dalul mënu koo faj man mos na ma dal parce que nit da ngay am honnêteté intellectuelle mos naa dem ba su may bëgg a sëy du ma mën a yëg suma bopp ci laa def nag perfectionnement pour xam nan laa koy dindee parce que mënoo doo bari na sëriñ boo xam day rus di wax li ko jot man careuma about lool because I been in America I know what is to do something for somebody maanaam su fekkee da ngay defal nit ñi li la yàlla tegi ci nattu yi da nga koy nangu pour nit ñi xam ne yow mii fii nga jaar ba mën a faj ji est-ce que xam nga nit it sa yëg ku la mag dina koy def comprendre ngóore dafa bari ay étapes yu muy lore nit te dafa bari nag ci réew mi fi mu toll nii mais boo complexé wax doo neex a faj parce que ku foog ne dañuy séq ak yow loolu pour waxaat ko amuñ on a plus ce temps là parce que àddina tollootul fu ñuy dem di jaamu nit am un grand boo xam ne je l'estime bien muy grand bu persévérer dans l'effort grand bu am personnalité muy grand Yélamine Goumbala tey li mu doon il l'a mérité parce que tey il pouvait dire que je suis plus intellectuel que Ablaye Ndiaye Ngalgou mais deful loolu dafa ñëw topp ci ginnaawam gunge ko ànd ak moom ci but objectif moo tax tey yàlla fay ko xolam yàlla na yàlla def yan bi diis woyof ci moom li tax ma tudd ko nag c'est pas pour mu jox ma dara wala pour mais c'est quelqu'un boo xam ne à chaque fois bu may def émission day dugg et fu ma fekk daf may conseiller li ma koy ñaanal daal mooy cat seexlu ko ci barke yonent bi waaw. jërë ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen ko mu ngi noonu Cheikh Ahmed Tidiane mu ngi noonu mbokk yi tey fii la ñuy waxee mu ngi waaj a génn nag wër àddina dellu si waat Cheikh voyage bi loo ci wax. waaw waa Amérique
ci lu gàtt ndax émission bi jeex na. ay comme to America maa ngi ñëw sama dëkk sama fi tax maanaam du fi lépp fii la lépp commencé Tivaouane waaye fi tax ñu gën maa jox respect parce que fi tax àddina xam ma fi tax àddina naw ma ba lii ma mën koo am tey Amérique la. ma fàtte équipe bi dañ cee am cër su ngeen ñu ci boolee dinañ ci sori lool ci mondial bi kooku man maa ko wax barke Mouhamad su ma joxee équipe bi ma dem demi-finale. fay la ci teewaay bi ñu ngi gërëm waa réew mi di gërëm suñuy kilifa diine di gërëm suñu mag Mor Gueye ndax mooy suñu ci suñu baay ak Mbaye Gueye ak Pape Diop ñoom Pape Malick njabootu Talla Gueye gépp ñu ngi leen di gërëm sama yaay nag moom mi nga xam ne sam bàyyi ne woon sëñ Abdou sa yaay mën naa jur wàlliwu ba sëñ Abdou téye ñu di ñu tatagal di ñu yiir di ñu génne ci yoonu ndëngate bañ teg ñu ci yoon wi tey yàlla nañu yàlla fayal sëriñ Abdoul Aziz ibnu Seydi Aboubacar ibnu Cheikh Al Hadji Malick barkeem yàlla na raw ci àddina